bi coowal pétrole ak gaz jibee boobu ba léegi fii ci Sénégal nguur gi leeralul réew mi fu ñu ci toll ak mbir mi nan la nar a demee mbirum gestion pétrole ak gaz bi war a doon ab xéwal ci waa réew mi ëlëm na xel yépp te wax dëgg yàlla bëgg nañu mu leer naññ te bu ñu nee pétrole ak gaz feeñ na Sénégal ngir askan wi gis ci seen bopp soqaliku tàggook ndóol ba faw moo tax yi ressource naturelle nag fu mës a feeñ ay groupe di filiale étrangère yu am doole dañuy ñëw ak seen moyen financier ak seen xam-xam fexe ba jariñoo lu ëpp ci pétrole boobee ak gaz bi yóbbu seen réew daldi nëxësal askan bi ko moom te lii moo am Nigéria am RD Congo Gabon ak yeneeni réew fii ci Afrique xanaa ñàkk fula rekk lii di ab yaakaaru Sénégal su amee te mu jaar ci yoon jafe-jafe yu bari dina fi jóge faju soo feebaree njàng meek njàngale mi dox xale yi am xëy ak ngontu ak yeneen ñu wax ci mbiru fichier électoral bi nee nañu baax na ndax ay experts yu jóge bitim réew ñoo ko wax wante lu ciy ñuul mooy opposition bi di kujje politique gi mënuñu ci accéder te loolu jaaduwul kujje gi warees naa mën a vérifier nguur gi yombal ko kii di commission nationale électorale autonome di Sénat dafa war a fexe ba élection yii di ñëw leer nañ tëddee ndey ji seex lu gën a am solo sax mooy nguur gi jël organisation élection yi jox ko ab kilifa bu farul fenn une personnalité neutre su ko defee coow li mën a wàññeeku bu baax a baax kujje politique gi di opposition bi ñu ci bari di yuuxu fu ne di xarab nguuru président Macky Sall te suñu leen woowee dialogue ñu bañ ba tëdd ci naaj wi loolu aussi jaaduwul teguñu ko fenn da ngeen a war a dem négociation di dialogue politique nguur gi woo na leen ay yoon ngir dialogue ak lu mën a am débat politique lëmbee na Sénégal ku ne di xëcc ci sa boor naan man la affaire bi mooy fexe ba askan bi dund ci jàmm ak salaam ku wopp dal di faju xëyum ndaw ñi doon ab lu dëgg soqali réew mi kaaraange askan wi fexe ba pétrole bi ak gaz bii di ñëw askan wi jariñoo ko affaire bi foofu rekk la